dalil ak jamm ci tas info abonnel ngir dara baña di la raw bismillah fiñ ci ñëk tambalé nak moy alhamis ca ngoon de le 20 avril 2023 mu doonon sentu bu ñëk ci aduna bi yépp budul Inde ak Bangladesh ak Pakistan waaw budul réew yoy rek aduna bëpp ñoo bokkon sentu bu ñëk xam xam dakk na wër wi mënesu ko gis ci lu wër nak ndax waxuñ ko rek nga xam xam dakk nako dedet dañ ko tek ci ay condition ndax wër yi mom ñu koy top seconde par seconde lo xamne nak xam xam yegg na ci man ko top seconde par seconde ba suñ ko waré japp sa ñu xam dañ koy japp moy su waré muru nga xamne dara du ci rat man na la wax seconde bi mi tambali ba seconde bi mi jeex xam xam bobu nak moy xam xam bu wër borom xam xam yi ngi ci wal asrom ñep ci aduna demit xamoon nañ ne wër wi waxuma la beut waye telescope naturel sa mënu ko gis ba yeen rew yi nga xam dañoo woré sax ci machine ñen ko gisé bokut ak telescope DCD la tuddu DCD moy LCCD camera machine la yo xamne dañ koy balancer mo am ordinateur am net am courant nga xamne machine yoy da fay décoter manam image bi mu jël daf koy full 120 fois lay full image bi sa beut door ci tégué fofu nak mo man nga gis lu ne nga xamne rew yu ko gis yépp ma jital ci Arabie Saoudite fele ca Tumir ak Soudi en haut de Soudir ci Abdoulaye El Khoderi ma nga xamne mom machine moko gis ci biir souf Arabie Saoudite yépp mom rek moko gis ci machine bobu ndax amna gox yo xamne sax follower yu ñëk so té fofu ay télescope yu ñu yoron mayu leen woon ñu mëna gis wé ndax dafa nekkon télescope naturel télescope bo xamné simple la motax gox yoy yëp bañ ko xolé gisuñ ko ba ci côté Taïf ak côté Riyad jëm neele dañoo dem seen télévision yi nak doora dem nak feulé ci Abdoulaye El Khoderi ci Tumir ak Soudir diko xaar pour mom mu joxe résultat té mom avant ñuy sentu wër wi mom néena dana gis wër yi fa man mako sétan mu né dana gis wër wi kon koku mo jëlone ay disposition ba nopi ci lool bi mi annoncé né gis na wër yi boba Arabie Saoudite ñi ngi ci 6h15 manam 18h15 té jant bank fa so 18h22 ndax na ko mom bi mi annoncé né gis na wër yi ak bi jant bi so ay minute yu bari dox na fi lu mu nekkat benen mbir légui nak réew yu bari ci réew yu naari mom fofu ci Arabie Saoudite lañu sukkandiku ñom tamit continue ndax Emirat digentem ak Arabie Saoudite une heure de temps lañu rawante ñom ñu ñëk sentu wër waye ñom biñu sentu wër joxuñu ben annonce dañu bayyi rek Arabie Saoudite joxe annonce ñu boole ci and réew yu leen wër yépp ay Tunisien yépp and ci loolu wax rek ndax gox yoy yépp ñu dañ koy top ben par ben wa biñu ñëwé Sénégal gi fi nga xamné Sénégal moy pays bi nga xamné ci aduna bép réew bo xamé né wër yi mëna fa feñ ngir na lan wéré amna ci léray nangami pourcent masalan ci message ñu wéré amna 1% ak ci réew muñu mëna wax ci réew penku yi amna ci léray 1% mi ngi ci gox bimu nek ak gox bi fi mi so manam yëkëti bimu yëkku ci asaman ci amna 7% ci misal digënté centre bimu so ak centre jant bi amna 5 dégré ñu waxé ko nonu réew mu mëna doon réew mu xamé jant bi wéré non la fa démé bude Senegal len lune dañ ci doli 5% kon rew mu ko meuna gis mom Senegal waxale manam Arabie Saoudite bu meuna gis wer wi 1% Senegal meuna gis wer wi 5% lol mom borom xam kenn du ci werante ci walu xam xam motax Senegal su muunta gis wer wi ben rew du meuna gis wer wi legi nak Senegal moy rew mi geuna nexe gis wer mom bu muunta gis wer wi ak beut ci ay condition amul ben rew bu ko meuna gis ci beut ci ay condition lu waral lolu moy fepp bo xamne wéri mëna fa feñ ci 1% ñu nak Arabie Saoudite tay ji wéri amna 1% ci léray yëkëti wona ci jawu ji lu tollu ci masalan 7 dégré digënté fi centre jant bi ak centre wéri matna 5 dégré ñu waxé ko nonu budé Sénégal dañ ci lén lu dañ ci dolu juroom non lay tëddi
motax senegal su munta gis wèr ci xam xam kèn duko gis fim senegal rek moy rew mo xamné ci aduna bu ñepp sukkandiko ci walu wèr do am problème mom mais mom bu bëggé sukkandiko ci kèn du dem lolu ci xam xam lay wax ku jang ku nek ci astrom lo gëss lu mu ñu ñu xam nga lolu képp ku xam wèr ni mi doxé ak jant bi ak bolem kawaki bi bidiw yi da nga xamné lu ci nek senegal day doliko 5% ndax sowu jant bi ak sowu wèr wétax le 20 avril digënté arabie saoudite égypte tunisie réew yoy yépp wèr bi mu juddo ba fimu sowé manam fimu juddo fimu takal ko jant bi ba fimu sowé limu am ci ay waxtu 11 heures de temps ngeen ga bari 12 heures de temps senegal 15 heures de temps mom rek la ci aduna kérok la wèr yu am ci ak juddom fukki waxtu juroom mais bu do ci réewinaari yépp 11 heures de temps 12 heures de temps manam fukki waxtu ak ben fukki waxtu ak ñaar senegal 15 heures de temps té liñ doon jang ci astronome pour wèr nga mën ko tegg beut fukku da fay aajo mu am 18 heures de temps ngeen ga neew wala 20 heures de temps ñaar fukki waxtu so amé ñaar ko waxtu ñaar mu waxalé wuko mais bép wèr wo xamné amul 10 heures de temps beut mënu ko tegg beut ndax lan da du lèr léray ndax beut ruya rek la mëna def gis dara lami gis nak bu fekente ne lèru amul couleur surtout mu nek ci zone bo xamné lèru jant bi da koy capturer mu nek ci zone bo xamné bo taxawé ci kaw souf ci sa beut du ko mëna gis ndax cercle bi da fay wacc ko ko waxalé ñu le 20 avril 2023 bi jant bi sow ci réew yi arab yépp réew mo ci dem ci réew yi arab yoyu ginnaw sow jant bi manam li jant bi jëk sow wër wi réew yi fukki waxtu fukki minute juroom ñaar fukki minute ben réew yeesu ko ci sénégal jant bi jëk na sow wër wi 30 minutes moy limu leen do wax sank pour wone sénégal ci wét gogou mbollem astronomie yi nga xamne dekkul sénégal sax di ay tubab wala ñu ay nar ñepp rek na tamay xam ci wét gogum duñ ci wérante kenn mom la xam nañ ko damal ci rew arab fo dem nga wax leen geussu bobu fep fo xamé né jant baag wéru jant bi ñëk na ko sowé 10 minutes bu do sénégal man nako jant bi do nañ ci ko sowé wér wi lu mat 20 minutes fep fo xamé né wér wi amna fa 1% ci léray sénégal dana fa am 5% ci léray légui nak ci rek le 20 avril bobu réew yépp ci adina léray wér mi nga won budé sénégal mi nga won ci 0,54 lol sénégal képp la mais réew yépp 0,30 0,40 ben réew wésu ko ci léray wér 0, waxuma ay 1% dé 0, sénégal képp mo nékkon ci 0,54 ci li gëna wér té wér bu néké 0,54 0,70 beut mënu ko gis ndax da dut am lèr go xamné beut dana ko mëna dab ndax même bu nekké 0,60 télescope naturel du ko mëna gis ndax té télescope mo dakh gis beut danaka milliards yoon wa lé lo xamné télescope mënu ko gis nakalo beut gisé légui nak wéri sa bo ci défé njumté da ngay am problème ndax mom ginaaw mom foko yalla wëkk kèn jottu ko ba nan ko doxewul ni mala mom yilifu mala yilif mom da koy léral bala sori mo tax wër yi léral na yu am solo amna ay fot lu man ñetti fot yu feen ci wër koori wi légui fot bi ci ñëk moy alarba bi wésu di fukk fana ñaar ci wëru koorité ci ñun ñi wari won samedi le 22 avril di fukki fan ak ñett ci ñi wari won aljuma le 21 avril légui alarba bobu xam nga afa jant bi so wéru dina dang afa julit mi wéru na dang mais bi wéru génné dafa bayyi ben ciat bo xamné génnu té bobu fekk na ñi wari won aljuma ñom ñu ci seen fuk ak ñett jëm seen gudd fuk ak ñent té wéru gudd fuk ak ñent mom léppay genn amut luy dess xam nga wér léegi da nga ci seen tout buy doore feñ
lolou di feñon day yok di yok di yok di yok di yok ba lepp genn bu lepp yu genn nak gudi fuk ak ñent la koy def tekkale ñom seen gudi fuk ak ñent moy alar bo joju di fuk ak ñatt ci ñom jëm gudi fuk ak ñent wél dafa bayyi ciat def nako wiru wo sax pour wan ko nit ñi da na bo xolé sa bu da nga xamne wér yu dess na te lolou mën ta nek mom wér fuk ak ñent mo xam mat na mo xam matut jëm wér yu mom kaadar bi amut luy dess leppay genn li ci gëna té doy war alhamis di la 4 mai di fuk fan ak ñatt ci ñun ñu wari won gaaw le 22 avril di fuk fan ak ñent ci ñu wari won aljuma le 21 avril afa jant bi jant bi sopp fekk na wéru ne ci asaman ci nga xamni ñun moy suñu gudd fuk ak ñent waye moy gudd fuk ak juroom ci ñe wéru gudd fuk ak juroom nak nga xamne julé gotis mu na dang ci asaman ci kok mo mën ta nek ba adna soso ba légui mën ta nek wér wo xamne dafa jëm guddi fuk juroomam jant bi so wala jant bi sogul nga seen wér yu ne dang ci asaman ci kok mën ta nek te kérok alhamis ci ngon di ñu jëm ci guddi fuk ak ñent ci ñu ñu wara won samedi jëm ci guddi fuk juroom ci ñu wara won aljuma wér yi fa ñu julti bis li ne dang ci asaman ci fi lé reuy reuy da lo mën ta nek wéru wo xamanté la gudd fuk juroom julé gotimis wéru ne dang ci asaman ci nga xamné afa jant bi so wéru wañ ci asaman ci mën ta nek ci benn aduna soso ba légui amul wéru mëna nek non ndax wéru xamnañ minute yi mi daw xam sax seconde yi kérok bi jël alhamis bi wess bi jant bi so di gudd fuk juroom ci ñu waré won aljuma afa jant bi so wéru wañ ne dang fi mat sekk na ci reyay ndax bobu ñun moy suñu guddi fuk ak ñent di guddi fuk ak juroom ci ñe mu nekkat benen fot motax wéré ko ci lu ci wax be nga xam ko leg na ñom ñu waxal ñom ñu wara mom noppi nañ ci ñom yoy duñ ci détail waat paré nañ ci ndax wéru yi leen yité rek moy wéru koor gi yittel ni way wéru koor tam moy gëna yittel ak wéru tobaski ndax seen compte ONC yoy ñuy doxal paré nañ ci legi nak li ci gëna té doy war légui li ci gëna té doy war moy aljuma demb ci aljuma ji nga xamné moy le 5 mayo le 5 mai 2023 di fukk fana ñent ci nun ñu wari won samedi di fukk fana juroom ci ñi wari won aljuma le 21 avril légui aljuma bobu dañ cey japp wèr wi ban heure lañ ko japp budé fi sénégal 15h14 nga xam ñu 3h nu 3h14 14 minutes ci lañ japp jant bi bo taxna jant wèr wi accé gul suñu gox ba nopi jant bi dafa lèr motax sénégal du ko mëna gis japp go xamne amna ñenti waxtu yu tek ay minute legi nak biñ koy japp 3h14 boba imarat ak arabie saoudite ñom seen jant son ñu dugg seen gudd fuk juroom ben ndax ñun biñu nekk ci 3h14 da nga nan 15h 16h 17h 18h manam 3h 4h 5h 6h arabie saoudite ñing seen 6h14 imarat nek ci seen 7h14 isit nek ci sen 5h14 nga xam ñoom sen jant son ba dugg ñoom dugg nañ sen guddi fuk juroom ben mais wër wu ñu japp guddi fuk juroom ben mo amu motax bima yéré sen recherche sociaux ñoom naari parce que man damay fune ma nga fa ci yoy waaw fune leg la amu tu jot rek mais dana top lu mat juroom ñaat téméré pass yo xamne ci naari rek la aju da xam xam soko beugé info mu ñor la lepp lu ci wax da nga ko gëstu lepp la lan top dama daan wut entrepreneur yi di top lu mat ñetti jooni seen ci réunion yi dama lay bama ci toll lolou nak mayna mu lu bari ci wër gu bari ma xam réunion yi xam lu bari bari ci wër gog ba ci seen arrêt ba ci ni ñuy dundé ginaaw gëstu yi nak yi ci dess légui ñom ñi ngi lacc ci seen décision naan lan motax ñu yapp wéré ci guddu fuk juroom ben kon bis biñu woré duko mais il faut
leral na ci ben video fofu be lamay aksi fofu xam nga arabie saoudite la 20 avril ci ngone biñu sentu wer wi ñom am nañ ay gox yu bari yuñu sentu wer ci biir arabie saoudite yu wuté mais gox bi nga xamne moy gox biñu tuddé tumir ak soudir fofu non gox yoyu dañu dem ba ci all ba nga xam digënté mak dëkk biñu tuddé riyad mak ñaar fukki kilomètre ñu sam fa ay xayma def fa ay machine yu mel non déssé dé yoyu pour sentu wer kep djel abdoul al-khodairi mi tek ko fa té mom ñu fa tek ni une fois ngeen xam histoire dañu amone mom problème en 2007 le 9 décembre 2007 ci dimanche jojé nga xamne mo do non sentu bu ñëk ci wéru tebeuski bobu mom mi mo waxone wéru kenn mënu ko gis ci dimanche alterné sax leeru mais ci ngone gogé arabé sédina gis na wéru lu mat fukki nit genn gis nañ wéru ñu na fukki nit ñi woor nañu nang lañ seen séré nangam nangam xam nañ leen makka mo wax la daal di sukkunu ci lool c'est bien ñu tambalé ben fanu tebeuski alterné ñom ba alterné deuxième muy juroom ñett fan ci ñom talata ñu taxaw harafa alla ba ñom ñu julli tebeuski ñun boba sénégal alterné mo doon suñu sentu bu ñëk gisunu ko ñu tambalé ben fanu talata tebeuski ba talata di dess di juroom ñent fan ñam tambalé ben fanu alarba da biñ ko sento alterné ñun gisunu ko dañu tek talata muy fan wër ñu tambalé ben fanu tebeuski alarba alarba joj bam delsé di juroom ñett fan alhamis aljuma ñu tebeuski mais bobo wahabisi ak ibadou rahman yi nek senegal yenen sen tarixa yu ndaw ndawan yoyu ñom dañu and ak arabie saoudite taxaw harafa ne data la wax ci ay cho yu bari bobo ismaïl ndjay mi nekkon université al falah jidon falah yone yi ñom ñep dal di tebeuski alarba ci bir senegal amna ñeneen ñu tebeuski won alhamis bobo ñun mouride dañu tebeuski aljuma ma dess wat histoire bi ah yalla mi dara tawul ñoy dem comme ñom arabie saoudite sen ben fan alterné la tambalé ci bir senegal am ñu tambalé ben fanu talata ñu ñu tambalé ben fanu alarba mu doono ñetti tebeuski delu wat len ci bu baax ci décembre bobé té bobu al khodair yi mi nek tumir bi nga xalé mo mo fa nek mom mo waxone wéru ken mënu ko gis ndax bobu amagul aksi ci nguur gi manam ci rowaye bi deug deug nekone borom xam xam rek yott telescope bok nek nit ko personnel ko am li di wax mais ba lolu jalle bañ démé nak ba nga xamné dem nañ ba ci alterné gi nga xamné mo ro do ñaar ko juroom yeen ci wa arabie saoudite gisunu wër ñu tek ci talata muy fan wër gisunu wër wi alar ba ca ngone ñu gis wër wër yu tuti lool ñu xamné ñom def nañ fot ndekata ci dimanche joju naan wër feñ na wér wi sona ba am 23 minutes jant bi doora so budé ko wét wér wi sona ba am 17 minutes jant bi doora so ñu xamné dafa ñu fot bu reuy alarba jojé ñun nga xamné ñun mom doona suñu ben fan non mouride ba wér da jant so ñu gis wér nga xamné alhamis joju ñepp ko bok ben fan ci addu nga xamné ñepp dañ ci fexi mais information bi accès sénégal dañ ko neup neupal menum sidou lamine ñass rahimahullah mo ci def dina jamono ci wal fajiri wité professeur gay ak ismaïl ndjay momi kéro ima so sa tax ko am ki lol ñu nepp neppal ko mu jall té li xewna légui nak mom al khodairi mi bo lolou wéso ci lañ ko fal jox ko ay matériel tek ko ci gox ba defal ko fa ay tante jox ko auto jox ko lepp mu leunkul ak mahkamul khuliya bi nek arabie saoudite té nak li mën ta nek dang fi la koy wax gis nga la ko dole 2007 bobu fi may waxe ak yow ben gox kep ci la arabie saoudite di gisse wer muy fofu mu nek mom bobu leg mom moy annoncer man yep la top bobu leg mang koy top wer yep la top sentu wer commission yep lay top ci aduna bayumu ben rew waye surtout arabie saoudite nak mom la gëna top ci commission yi bobu leg sa buñu annoncer ne gis nañu wer beut mom ñom waxaluñ ko legi appare lañu wax appare khodairi mi mo koy gis té ci goxom bi képp lañuy gis mais lool dafa mëna nek depuis 2007 ba 2023 kenn nit moy gis wéru ci appareil bobu légui est-ce que nit ñi loolu ñing koy xalaat yeneen réew diko ci top fi la fot bi nek
mom li moko bolé ci mbir mi motax bobu légui mu and ak malaki parce que ñom ñaari taqwim ñaari arminat lañ am arminat bo xam dañ ko delo ci wér yi tuddu al hijri ak arminat dañ ko delo seen dëkk tuddu umul khura umul khura nga xam ñom arminat bobu mom mo yor arabie saoudite ci bép économie ci lañi fay ñi jang ci lañi joxe fet ak banki ak liggéey kat yi ci lañi signé accord yi ak lepp ñom ci lañi sukkandiku nga xane buñ ci retardé ben minute wala ben seconde mu yak kom kom bu reuy mota wax do na ci lañi sukkandiku ko rek kori budul loolu ñu délo ci armenat bi nga xane mom lañ xam mom li rek fa nek mota seen armenat bo boko topé ci ñeul ben ñom sans nañ ko ñett yoon digënté 1965 ak fi may wax yi xagna yoy yenen detaay dana ci ñew legi nak motax ci bir arabie saoudite gox yoy ñi sento wër yépp ñaari gox yi kep lañ koy siwlé tumir soudir amul benen gox fa bu dug ñaar wër feñ fa rek ci gox yoy la té ci kaw nak apparé legi ana fukki nit ña waxona gisson nañ wër ci dimanche bobé ci le 9 décembre bobé fuñ mujj ci lo xamné wër yi sona ba am ñaar fuk min ñet jant bi do raso motax senegal bu naan di guiss na wéru wéru ni ko di naan guiss na ko lool moy la ñi naan day jangal alquran ñi naan borom xam xam la ñi naan imam la pour lan mom li ma xam xam dak nako kay mom ku xam nga day mo xam ku ko meuna saxal tamit min ngi melni ñi naan yalla amul mo ne ñi naan yalla amul ay mukallaf lañ de te lu bari ci xam xam aduna bi ñoo fi def te ñepp ngi ko jëfëndiko nak kon ñaku ñuy xel waye duñ mëna nang duñ mëna gëm seen wax joy naan yalla amul naan ndax am nañ xam xam dedet motax diine bu xam xam daqé dara ki koy saxal kuko mëna saxal dañ lay tek ci yoon ñu doona ñu ci far yi am ci biir sénégal légui nak japp gu wër ci guddu fuk ak juroom ben koku mënta nek motax wéré sa bo ci foté dara la ko wan lé ñom do deug ñu wax ci paré nañ ci boba ñom wa dem biñu jappé wër yi nga xamni réew arab yépp fekk na seen jant so ñukoy gis jëhëral xamnañ ne wédé ko japp guddu fuk ak juroom ben mo manam du muuru ci guddu fuk ak juroom ben mur la tuddu olofey koy wax japp légui nak li gëna tay doy war moy alhamis ji wésu nga xamne moy fuk ak ñatt ci ñun def ko ñent ci ñëwari won ñepp ci aduna ci aljuma ba na alhamis bob afa jant beso nga xamne ñom ñi ngi jëm guddu fuk ak juroom wéru dina dang ci asaman ci té lool mu tane wér guddu fuk ak juroom jant bi sogu nga koy ci asaman kenn du ko saxal koku mu tane ndax wér limay wax rek moy lo xamne xam nañ ko seconde par seconde ndax li gëna ci fi xam moy muru wér ak muru jant té sa légui xam xam yegg na ci diko top seconde par seconde té du raté xam xam bobu nak mo saxalon na wér mu ne ko gis ndax ci condition yi ndax wér limay wax mo ci am wéru wëneusu ndax wér 50000 lay dolé ko bat bu sét ci li gëna wër ci xam xam wéru wëneusu bép wér wo xamne ñaar ko gisé juroom nak la am nexna xam xolal minute rek wa 1479 minute lay am juni min ak ñent témèr ak juroom ñaar fuk ak juroom ñent ay minute wéru ñaar ko fana juroom ñatt 1420 minute lay am juni minute ak ñent témèr ak ñaar fuk ak juroom ñatt wéru fukki fana ñent limi am ci ay minute min ci 714 minute wéru fukki fana juroom limi am ci ay minute min ci 765 minute li mom du sans fen ci aduna léne ñu doora doliku nak ndax ba wéru yi feñ lan la amon ci ay minute budé alhamis 20 avril 29 ci wéru koor jant bi limu ñëkke won sooyene wéru fi budé fi ci sénégal 30 minutes la 30 minutes boko plusé ci 1000 ci wéru 29 sour daf lay jox ci ay minute 1509 minutes 1509 minutes jouni ak juroomi témèr ak juroom ñent minutes légui wér wi dafa bu tamé da fay am fumuy xajalé wër suuf gi ben mu xaya ko guddu fuk ak ñent ba guddu fuk ak juroom légui nak wéru wér mom ndax ñaar wér mënta nek fané fana ben 29 30
bis bu ko xajale ci guddi fuk ak juroom ben lol moy wayane def nga njumti lol moy wal njumtal wéru xaj guddi fuk ak juroom ben nga xam amna fuk guddi juroom ben ci la xaj lol lu lay tektal moy wéru fan wéru ben ndax wér 29 sour di ñaar fuk minute ñaar wéru 29 sour am ak 30 sour bép wér wo xamé 29 sour la wér wa ñaar fuk guddi ak juroom ñet lay doon bép wér wo xamné 30 sour la wér wa ñaar fuk guddi ak juroom ñent lay am ndax guddi 30 doko ci bolé ndax bo fekkene wér juddu wér bu fekkentene ci 29e sour bi lay feñ ñaar fuk guddi ak juroom ñet lay am ndax bu netele ñaar fuk juroom ñet kon amna ñaar fuk guddi juroom ñet ngon goge ci tekusan wala timis wala ci guddige ci la wer way wara feñ di judd ci ñaar ko juroom ñentel bobu ci la wer way wer wara feñ di judd bu fekente na nak wer wi weru 30 la buñu amé ñaar fukki guddi ak juroom ñent batay wero ci lay judd nga xamné moy waral ci bisu 30tel bi wéré da fay leer day reey ndax weru kamil mom kenn duko laaj sa morom lool rek ko indi légui nak wer bu xajé nga xamné xajé ci guddi fuk ak ñent xajé ci guddi fuk ak juroom waye ma nga xajé ci guddi fuk ak juroom ben lu mi tektal moy kon wer wi di ñew fan wéri guddi la wara doon ak ñaar té loolu ci impossible waaw ndax bu féké dafa xajé ci guddi fuk ak ñent moy ci guddi fuk kel bi ak ñent kon déssana fukki guddé ñent nga bolé ko muy ñaar guddi ak juroom ñatt ca tekusan wer day judd wala ci timis je wala ci guddi ñaar ko juroom ñent ko fuk ci lay judd man na ca téla judd man na ca xawa yeexa judd bu fekkene dafa xaj ci guddi fuk ak juroomel guddi fuk ak juroomel kon wéru desan ba tay fukki guddi ak ñent ni rek la teudd fukki guddi ak ñent yi nak boko plisé ci fukki guddi ak juroom lum lay jox 29 goudi ni rek la li amul tuxu ha ndax li tax wèr yu di nexa gis ci sentum du ak nakare gis moy ci heure bu mu judd ci lay aju bu fekente dafa teela judd su jant bi so def fek wèr yu am lu man ñaar fukki waxtu wala lu ko jégué bo day mëna reey bu fekente nak wèr dafa té ñaar fana juroom ñatt jant bi sona ñu jëm goudi ñaar fukki juroom ñent wèr yu teela judd su juddo ci ngon gi kay tekusan wala timis kay ñu fanane ba xey suba ba yendo ba ngon jot wéré am ay waxtu yu bat day am ñaar fukki waxtu wala ñaar fukki waxtu ñaar day nexa gis mais fekente guddi ñaar fukki juroom ñentel gi wéré dafa yexa juddu ay côté minu la juddu batay wéré mané sa ko gis mais day xawa nakare gis mais buñu démé ba xey suba nak ci suba gi ci fajar gi comme ni wéré def nga na kéro alxamis ci fajar la juddu 5h manam 4h15 la juddu ci fajar tambale quatrième kay ba jant bi sokay 15 de temps la wér yu am kok beud ko meuna gis budé ci réwi arab yi mom mi nga amone 12 de temps ni rek la teudé ci misal mu gëna lèr bu nété la ñaar ko fana juroom ñatt ci wéru koor masal ci wéru koor wé ñu yéssu ci la 20 le 19 avril ana bo ñing ci ñaar fa juroom ñatt ci koor gi xam lool kenn wérante wu ci ci fofu non nga xamni ñepp xam nañ ko alors alar ba joji nga xam mo ñaar fa juroom ñatt bi jant bi so wéru juddul dañu dem ba ci 4h15 ja nga xamni alxamis duguna ci fajar wéru dooru judd nga xam bu judd won ci ñël benu guddiga suwa bu jant bi so day fekk wèr wi am ci ay waxtu lu tollu ci ñaar fukki waxtu wala lu ko op motax neexa gesu wèr ci 29 sour ak 30 sour fofu la nek comme nak dafa yexa juddu nak nga xamne jant bi sona ñu dugg guddu ñaar fukki juroom ñent ba minuit ba fajar wèr wi doora juddu ci 4h15 4h 5h 6h 7h 8h 9h 10h 11h midi 1h 2h 3h 4h 5h 6h du fuk waxtu juroom ci senegal wéru fuk waxtu juroom beud du ko gis
bu da ci rew arab yi fukk waxtu ñaar la amon kon mo waxale wumako fof waxale wumako legi setan bu fekkon dafa teela lu juddu ci jadd dafa so rek mu juddu bi ne subul alhamis mu teela juddu ben mu juddu ci 20h wala 21h legi 21h kay bu ci juddo kay ñu fanaan ba xey suba 21h 22h 23h 0h 1h 2h 3h 4h 5h 6h 7h 8h 9h 10h 11h midi 1h 2h 3h 4h 5h 6h day am ñaar fukk waxto ñaar wéro day neexa gis li moy problème du dugg wér waaw li rek la ndax pour mu mëna reuy pour mu mëna lèr mi ngi aju ci waxtu yim am bimu juddo moy bimu takal ko ak jant bi li rek moy moha motax comme 15h la juddoon 4h 15 soci 6h 15h de temps kok moy su ci gis wér ak beut ni rek la teudde won ak amul lanen waaw comme fekkon ton ci alarba ci ñaar fa juroom nek ci ngon gog dafa teela juddu bu juddoon nak avant jant bi so nak kon ci wenn souri xam nga len ci wér xam wenn souri day neexa gis fek wér dafa teelo na juddu ci ngonu ñaar fa juroom ñatt ga waaw léne bu fekké dafa dem ba ci bisul ñaar fa juroom ñent mu dooro juddu koku mu waxal ci waxal yeesutu ko kenn du ko gis waaw té bi dafa juddu ci bisul ñaar fa juroom ñent ndax 4h 15 na juddu ni rek la xam nga wéru koor gi ci fukk fan ñaan ñent ci fukk fan ñaan ñent ca ngon la wéru juddu la wéru xajal wër gi mu wër soosi ci lañ xamone wéru koor wi ma bu ñe 29 so day neex day na xare gis bëdd ku mëna gis bo tu dem 30 mais nak leen ñew ci wéru koor té wi kañ la wéru wi xajal wër gi mu wër soosi wéru dimb ci aljuma ji di fukk ak juroom ci ñi waré won aljuma joji 17h ci la wéru mat xajal wër gi mu wër soosi ci la ko xajal ta xaju wer ci buy wër suuf ci ñaata minute la waram 714 minutes ba wéru tambalé ba légui nga dolé ci 30 minutes ya nga xamné mom la amone ba jant bay so kéro 30 minutes ya nga ci dolé mu jox la 744 minutes mbir ma ni légui gis nga té li ci gëna doy war moy déggo ci ñom kenn ku ci jëma wax ma ñëw na ci gisunu Sénégal wëru ci Sénégal kérok ñom li wax ñom ci alchemist ci ginaab ñu def nañ ci ay gëstu ki nekkon yoof né mom wa yoof gis nañ wëri ba wa yoof na la def ñaari déclaration ñi né dañuy wor ñi né dañuy wor mu def video né fi yoof ñëpp gis nañ wëru wi mais koku comédien bi rek ko japp tuun bitik moko wo téléphone tek lim wax lepp ne ko na commanda mo xol ma wolé mënu ko man dédét ay vidéo nga doon wut ay wi TikTok vidéo bang fi ay wi TikTok la doon wut mais da ngay sét li mu grawé lu tolli diiné ñu ak Sénégal ag ci foyé ko ba fofu té wayof na non def ñaari patch ci loolu ala fé bañ né ko commanda mo wax ñu laaj la mu né gis ñi na gis ñu yépp bu ci yoon amone aw yoon kenn doot ko def mu né mom ay vidéo doon wut ay vi waaw imam bi non gis nako dakar nga xam mom lañu interest ba ñu bari sax ñu bari tambal am sikki sak imam bobu ne mo gis wéru mo diiw sangam imam ba gisul wéer mo diiw mom na mo diiw ko gis diiw momu mo imam bi ne ko gis na wéer te ñom fiñ ñoxe fañ ko gis ak fi imam bi nek matna 2 km te imam bi ak waji tamit bokku fuñ dekk ñom du yobu ko sax fuñ dekk bayna ñom ño dajé gis wéer wi yépp amna ci té Sénégal yi bayiwun ko xel waaw yépp xawna ci wër wi wésu té kenn jëmu ci dara waaw déggul len ko ñay ci jamm ay waxana dik so ko joy imam ka duwal né mo Oustaz Fall moko ko wax té Oustaz Fall ada jay moko gis ada né na mo gis ñu waxa baba ada ak Oustaz Fall kenn lañ def kat ci kamba man dama jommi Bilal wallahi dama jommi ñom ñoko communiquer bi ñom ñoko gënal dé motax mu bokk ci affiche mom
sama jaxal xati man yeen na xamni ñoom lañuy waxal sa bidé ñooñu ñoo ñëme suñu borom deug ñu wër lu feeyé yow ñu dëkk fora man am ko duggal man koy ma wo fora xale liggéey mu ko wër wër bi feeyu ba am keneen ko am dafa ndogo fora ci yapp yi mu ma wër fi am ko jige fofu ni ma man warina la ndax ba maka la andal waye wër ko dëkk na yalla feeñul fora ku wax fora la feeyi da ngay fet feeñu fa mom mi ngi dëkk ci waat ko ma ñaar kilomètre la ak sigam ba jamm gër nga ñoo ko taw fofu ngeen wër da feeñ ngay su jamm ay waxana di gisoo ko joy ko joy imam ka duggal neenu sas fal moko ko wax te oustaz fal ada njay moko gis ada neena moko gis ne waxa papa ada ak oustaz fal kan lañ dekkat ci gam baaw man dama jommi bilal wallahi dama jommi ñom ñoko communique bi ñom ñoko gene de mo tax mu bok ci affiche moma jaxal xadi man yanna xamni ñom lañuy waxal sa video ñoo ñoo ñëme suñu borom deug ni wër lu feeyé yow ñu dëkk fora man am ko duggal man koy ma wo fora xale liggéey mu mo wëñu wër bi feeyu ba am keneen ko am dafa ndogo fora ci yapp yi mu mo wër fi am ko jige fofu ni ma man warina la ndax ba maka la andal waye wër ko dëgg na yalla feeñul fora ku wax fora la feeyi da ngay fet feeñu fa mom mi ngi dëkk ci waat ko oma ñaari kilomètre la ak sigam ba jamm gër nga ñoo ko taw fofu ngeen wër da fet okay mi go té ñi di wax ni ci ñom lañ bok ñom sax xam nañ ne vérifié ñom xam nañ imam bobu xam oustaz bi xam nañ ñom ay tekkit di lañ mais sénégal ci li lañu suko yi ci lañu nek mo tax do degg ku ci waxat bi ci dess moy fété biñona mom man ñafa nek ñom wol seen bok mu na man fi ñu nek ni nga xam ne fi ñu fi la vérifié ni asmas dafa xim ba nga xam ne jant bi sax mënu ko na gis dama jël le wér wi té fi kenn da fay gisul wér man na jéggi muy mom da ñom dañu jégg jégg ni degg annonce bi ka wala imam hasan jakk dina na fa la seen fa la woté ñi ne ko fi kenn gisul wër dekk fiñu don wax ci poroxan bañ ko gësso dekk bobu amul poroxan sax far ben te yépp xew na ci bu dé Touba Mbacké gi bo nekké ci biti nga né dekk ko fi buñ né am ko gis Touba da nga japp né koko gis mom mutla bu haqqan bo xamné dafa bok ci biir mouride té rek démé wul non ay critique kat ñoko gis ñom ñoo ñoko gis ndax ki né moko gis té nekk Baghdad pourquoi bimu gisé mom gëss wéré pourquoi mo nit ñi nénéne kay lañ xol wéré wayé néna soxna digeen kañ lay mat séré ci lool mën ta mat séré bu ron ñaari digeen gën goor ñoy tam dem mais gën goor gën digeen fuñu mat séré légui mom mi né mo gëss wéré ci Baghdad pourquoi mu tal autom ñew ba Touba Jumaa Touba ji Baghdad gi nga ñew Touba wax leen ko ñew ci Jumaa ji wax leen ko ñew ci commission mi ñi ci ginaaw Jumaa ji nga wax leen ko ci sawu juma ji defu ko de da wote mbacke ci xaaré ndiaré ci diko wax mais lolu moy lan manen la fay mi ñi wax la fay xana yeen yeena motax il faut serigne informer wu ci wahabisi ni ñu installer Touba dañ fay installer am fi ay dar am fi ay lepp am fi ay seigne dar am fi lu ne mais lolu nak lu mat rañé la ndax li mat rañé la moy ñom jepp mouride ay julit lañ jepp ñu wa taso ay julit ba paré ki li jepp ñu abdou ni jepp yow nitu bida nga dañ la wara ray tocc sa juma tocc sa lepp koku wër la jox information nga fay neena sa dang koy jëm vérifier ci all ba nga ko war sal ci poubelle ya la fay mom rek safir fay Seigne Touba lañ ko tuddé Cheikhul Khadim mu bañ dem soppi aw turum tuddu bopam Safir Fay nga daldi wax né mom bimu nekk Touba mënu fe dundu diiné motax mu gaday Touba pour dem Dakar pour rawalé diiné ci ben contribution bu mu don def ak Ahmed Lo magi video bi ñepp deglu nañ ko ndax booba genn magal Touba dafa jup ci magal Touba 2006 defena suma jumu bi magal bi jup ci xuma 2017 ñaari ba magal yu genn la ci da na ko deglu waat ñu jël affiche juma ji ak affiche Seigne Touba def ko ci Darul Istiqama ci seen site page Facebook ak ci internet bi lolé melni amna ñum nakari mom mu jël ay matukayam ay microm dem dekk ko Ahmed Lo ne ko xana giso affiche Ahmed Lo ne ko man biñu fi def affiche yi yegumuko te suñu mako yegalon kenn du fi duggal photo Jumaa Touba ak photo Seigne Touba te biñ ko defé ba paré biñu ma tagu dama dindi len ko Ahmed Lo moy wax dé du sa waxi bop Ahmed Lo mel sen docteur bobu moy wax dané te biñ mako waxé biñ ma la joxa dama dindi len ko dané ndax té suñu mako yegulu afa ñukoy fi def duñ ko fi def dané ndax mom Ahmed Lo ak mom Wahabisi ak ñi and ak ñom seen tarixé nday ñom sunna la ji dund dané ñun duñu sunna té ñun suñu téré moy téré Seigne Touba ak téré yi do ci fekk lan luy contre Seigne Touba lay mel non ngi wax Ahmed Lo té passe bobu muy wax moy site internet bobu muy wax naan buñ fa duggal photo Jumaa Touba ak Jumaa Seigne Mag bi mo na photo naar yaang fa
photo ay boole ciep ay boole bulet ay bisap ay jeun ay ndawal ay bo ay photo nga fa photo nar yep nga fa photo wahhabist yep nga ba ci khalilu mi nek nga ay photo ma nga fa ba nop mom mu bañ ñu duggal fa photo ci ba legi fi le info nit ñi xam fi mbir mi nek jërul ray rayal li moy deug suñ ko namo moy deug suñ ko bañe moy deug bima xé ba paré sey fefe dana man sax ci dekk bobé fa la dekkoo nak samaay baye fa lañ dekkoon waye nak ma baye fa la ma am lepp nak ngir rawlé sama diiné ñew Dakar sa fefe mo wax sa fefe mi na rakam bokk na ci na ñoo gis wéru Touba motax sëriñ ci ak commission nañu informé bu baax xam ñi jox information yi légui al amru basit mbir mu lu simple sénégalais bari sétlu won ko sew sew bi légui wahabi ci ñom dañoo wax ni wa tasawuf ñepp dugg ci bir mouride ñepp ay nit bi da lañ ay nit bokalé kat lañ ray war ci ñom loolu lañ xamone naka jek loolu lañ wax walé ki nga xam nitu bidal nitu bidala nitu musir la yow bo gisé wér loko ci wax comme yow gëmone nun ay julit lañ seigne juma ji da nga gëm né ay xabru la am na ñu nek biir Touba ji yor fi ay daara di jangalé do mësa dégg ñu estate seigne Touba wala ñu wax lu ci jëm wala genn kilifa genn addu bañ ko jëm estate war ñuy jëma julé Touba Touba dañ koy gënd di bakki lañu julé ci té ci biir dëkk lañ nek seen intérêt na fi seen lepp na fi bonop kilifa yi diko sétane comme yow da nga gëm ñun waata sof ay yéfer lañ ay nit bidaar lañ kay bo gisé wér loñ ci wax ginaaw xam nga ñun suñ ko rek suñ jaamu yalla yi nanguñ ko na ay nit bidaar lañ loñ wax ci wér wo gis légui ñun tamit ñun waata sof wala ñun mouride ñu ñak fa la ju toll ni naan amno ko gis wér itam doon Abu Haris ñi gi sukkandi pour la ñom mënu ñu ñoo doy ci genn wét comme ñun doyul leen nit ki nga xamni jappu lu ab julike nan la doy ci walu wér ki mom japp ne sa pass pass baaxut sey téré sëriñ baaxuñu sey juma ay xabru lañ nan ngay sukkandiko ci mom bay jema jël ay waxam ko jema partager ak nan day jangal alcorane ak yoyep ban momi jël alcorane mom gëmul na yow ku baax nga fi rek la mbir mi nek sénégal mbir mi doj dañ koy dañuy dund lo xamni deug la ba nopi nak dil dara la ma sekk ñom nenañ tali xey nek sénégal yépp ay yéfer lañ manam ay nit bi da lañ seen téré baaxut dañuy bokalé ay xabru dañuy jaamu ay nit lañuy jaamu dug fi gën fi wa ñom bu ngi sé wér luñ ci wax nit ñoo ñu kon mo lay xamni ñom liñ wax gëmuñu ay compte lañuy dund ak ONC lé ñun ñi ñu wax lool tamit ñun nan lañ mëna sukkandiko ci nit ko xamni mom gëmul na yow nit ak nituk suñu nga ni la mbir ñëmi waye defena lay wo Khadim Mbake fele Khadim Ndiaye fele ci Mbake wonama Juma Touba lan motax tamit ti ñu def déclaration moy ñu wahabisu non lañu doxé dañuy bayyi ba commission yu joxé déclaration ba paré ñu doora wax nak ngir suñu waxé lool mëna indi bénn polémique mëna indi sikisaka ci xolé talibé ni rek la motax commission yu sëriñ ci nañ yewu ci courriel yi nañ ci yewu dé té affaire mo ci bax nit warna ak fanu ko ne la diw sa nga xam moy kan ñi ci dëkk bi di jëfëndiko wërsegu dëkk bi xéewlu Seigne Touba yi yor fi ay daara tudduko ay touri khassida di ciol ciol di jëma nu nuru ay mourid té Seigne Touba dong lañ bañ guddé bëcc buñ la ko waxé buñ la ko waxut am na ñu xamné Mbacké lañu joggé guddé gi ñëw Touba gi di fi jox ay cour guddé di wékki seen pass pass yi ñu gëmoon di duggal ci ay pass pass ñom pass pass Mohamed Ibn Abdul Wahhab ñepp na tek di xol té am na fi nak yor fi ay mangasé yor fi ay to yor fi lepp ay bien ba nopi waxtu ku ne ñu yak señ lu melni xeme yar ay goné wacc leen ci réseaux sociaux lu neñu koy wax ñun lu ci suñu aw wër bu Abu Habibti wala Ibadan lu ci suñu ndax ñom jappu ñu ñun ay julit ñoon tamit luy seen intérêt ci pour ñu gis aw wër diko wax mboro mi nga xam ñom jappu ñu ay julit ni rek légui dal wal halu hakasa mbir ma ngi ni da nañ ko top nak ndax dess na ci kanam tuuti seigne demé ba ci xeytal wër wa waw kay fofu tam benen problème ma nga fa buñ ci accès dana ko léral ndax wër mom du xey ci beut ñaar fuk juroom ñett mom mais suñu démé ba al-khamis bi nga xamné moy suñu ñaar fuk juroom ñaar non di ñaar fuk juroom ñett ci ñi wari won al-juma bu asaman ci amul benn xiin fajar gi da ngeen seen wër fi ci asaman ci wa mu nek benen ka nak da nañ ci ñew nak wa da nañ ñew ci lolu su boba da nañ ci exi nañ xaar tuuti rek wa buñu agge dal al-khamis 18 mai 2023
di ñaar fuk juroom ñaar ci noon ñaar fuk juroom ñata ci ñe buñ xéssu fi wër wi xey ah man da xey wër wi xey ñaar fuk juroom ñata mo xam ñaar fuk juroom ngay gis wër fi ci asman ak bëtt kenn duko mass wax ci aduna de ko def rek fa amna bañ ko fi defé 2003 de fa ba lérona nañ de waaw fa ba lérona nañ kéro amona 2003 ci lu melni woro nit ñi bis bo xamne bokku ci koor bi tambalé nit ñi koor par force motax bañ démé bañ né wéru xeyna ñu xey su ba gisal wéru ci asaman ci ñu woté Touba ñu wax lu kenn mënu ko dégg ñu woté Dakar Iyane Thiam fëgg planétaire mom tamit lay wax mom daal lu xormu non la xana dama ci baña dikar nek waye yoy yep amon na fi xana bu ko tambalé dañ ci ñew léra ko ben par ben parce que batay dossier baangi fi ak nim amé won 2017 bañ ñi woré la CSM ñun ñu wor la CSM bañ né ba ci koor gi la xewon yoy yep ay ka yu fi jaar la digi 2003 2007 de nga 2017 ak tay ji yi fi xew yep mi ngi fi waaw ndax lolu batay ñun ñu koy fataliku 2003 ba nga xane wër yi mu ndi feñ ba pare ñu ne réunion yi war nañ rek Sénégal and ci lu ak commission yi and ci lolu war lo Sénégal gep ah bañ dañ bañ neté ñaar fu juroom ñet nak wër yi na dang ci asaman ci fi man kërëm mako ñëk ci saf ndax damay gën fajar gi di saytu asaman ci gis wër yi mu na dang ma dug ci bir daara je wo jeewriñ ji wax ko ko mu xol amna ñeneen ñu fa neewu ñu bari dama baña tudd ay tour ñu genn xol wër ñu wote Touba ki ñu wo ana ci ki bi la bokkon mu ne wa yeen ko mëna wax señ bi nangam nangam Dakar mom dañu am señ fulu dañu dem feug parenteru Ahmed Hian ne ko kay xol wër mu genn gis wër wër na dang hi ci treesir wal fajiri bu ngeen delo ñu fekke batay mang ci ordinateur ñu genn leen xibaari treesir ñu def ko en direct mu jokko mu ne waaw legi wër wi señ bi ne dana xey ci ñaar fuk juroom ñet waye bu xey ci ñaar fuk juroom ñet kat day mat fan wëri fan daal di genn ben titre jang ko ne xaaida bi li la sa day wax ci ay waxam mom bu ma fatale wat ko sénégalais yi ah mu ne kon wër wi mo tuddu fe ndax señ bi ne na wër yi dana xey ci ñaar fuk juroom mais bu xey ci ñaar fuk juroom ñet wër yi day mat fan wër bon xey ci ñaar fuk juroom ñent ci ngoon seen señ bi daal annoncé na wéru feñ lim ay nit ñu bari ci côté séju kédugu né ñoo na wéru feñ mais yip amna Sénégal Sénégal yi bayiko doon muy dem yow ya saxal sa jëm bop né nangam bi bu amé nangam bi yéem ko saxal nga wédar ko fi saasi amna fi Sénégal assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh xamna nak fi dañuy tagato waye dama ko def bu ko bëgg def ben teunk bo xamné pour aduna bëpp man ko jari ñoo ci walu wéru la ko def ak jant bi manam diginté calendrier jant bi ak calendrier wéru la ko def mako gennal sama bop té aduna bép mën nañ ci sukkandiku to do am fot dés ko jang ci ben école ci adina ben université ben astronomie musuko wax ci ben téré buñ koy fekk amul ndax liñ wax xam xam top la man limay wax rek yalla bu la bindé yalla mo yor momam jam bi mo koy xétal ci lim ko bëgg def lo 97 ba légui ma ngi saytu wër wi musuma ko retard ak sama bop bi may jang ba légui 97 ba légui bép wër fu jaar sentu na la ba dess ñaar wër 2013 mu fekk ma fébar mënuma ko sentu man xiin taw ngelaw duma té sentu wër damay légui damay sentu wër damay ñew tawta ba do xip waye jaral na xam na duma ko gis mais na dem rek 97 ba légui ma ngi top wër ci sentu musuma tardé sentu wér digënté 97 ak lu di ñaar yoon bu wéso sentu bobu wér wi lepp lay saytu dama koy top guddi diko top beccëk suba ngoon yépp top ko sa bop té bép xam xam bu ci wax ma nga ca képp ku ci wax ma nga lay dégg lepp lu ci tubaab yi wax ma ngoy top ndax daf ma ñor waaw légui ci biir lool nak ma def ben teunk bu gatt rek bo xamné sa bo xamé calendrier jant bi da nga ma xam calendrier wér bo xamé manam xam nga calendrier jant moy li tuddi atum tubab bi tubab bi amul jant amul at ñepp ko bok calendrier jant bi la tuddu atum wolof dañ koy wax atum wolof amul calendrier wér mo am ñaari calendrier rek fi nek waaw ñaari calendrier rek as-samsu wal khamaru bi husbanin zamsu wal khamaru da'ibaini amul banen wa samsu wal khamru kulun yajri li ajalin musamma legi bu fekke da nga ne ci calendrier jant bi manam li ñu tuddi atum tubab
ba nga xam atum wolof te moy calendrier wer wi ni rek la ma tambale ko legui ñi ngi ci 2023 nga bëgg xam fa la calendrier wer wi tollu 2023 bobu dang ci moye 579 mu jox la calendrier wer wi lool nak da fay top calcul wer ak jant bi ci 3300 yi dox yu nek ndax calendrier jant bi calendrier wer wi 9 ans lañu rawante ñet aw ñet ak aw ñet du sans mukk wala bi so fi kahfihim jeex ba ag ci wasdadu tisham jurom ñent yoyu motax ñetti témir at ñu jël ci calendrier jant bi mu dox la ñetti matin jurom ñent ci calendrier wër témir at yo jël ci calendrier jant mu dox témir at ñet ci calendrier wër ñet ñet yoyu mo lay top batay motax par 3300 yu nek atum wër wi bisu wër wi da fay répété wu ñaari yoon ci men atum jant bi lolou mo indi won ñu magal ñaar yon 2013 ak adja ko jitu ñu magal gi tambal am ci ñaar yon lolou mo waral 2030 bi di ñew da nañ tambalé wéru koor wi ci men atum jant bi ñaar yon dañ koy tambalé ci première bi ci janvier bi bu at mi tourner ba ca décembre buñu tambalé wat lolou mo waral buñ démé ba 2045 ñu magal Touba magal ñaar yon ci men atum parce que lol par 3300 yone la manam 3200 la at mi xew moko ñettel ñu teko ci ñu indi ñat ñat yi ñu don wax motax lay da nga nek ci ni ko tambalé 1998 ba 2030 sa bo beugé xam atum wër wi rek da nga xam atum jant bi at miñ duggu moyel 579 mu dox la calendrier wër wi ñi ci 2023 moyel 1679 ci 2023 yoyu mu jox la 1444 buñ démé 2024 so moyé 1679 mu jox la 1445 lolou du sensé ba 2030 lolou nak dama ko tamalé fa sori ngir bëgg ki ci bëgg sos man té sof légui mang ko tamalé 1803 1800 liko tamalé 1803 ba 1834 so beugé xam at mu ne digëndé bo at yi fi nek yépp nga bëgg xam calendrier wéru fan la tollu at mu ngi mëna doon moyé ci 1784 mu jox la calendrier wéru wi 1835 ba 1867 digëndé bo bu bëggé xam fan la calendrier wéru tollu at mu ngi mëna doon moyé ci rek 1684 mu jox la calendrier wéru wi 1868 ba 1899 so beugé xam fan la calendrier yo tollu ci digal bobu at mum ci ma doon moy ci 1983 liko doore 1900 bi ba 1932 so beugé xam fan la calendrier wéru tollu ci bir calendrier jant bi at mum ci ma doon ci digënté ba 1932 moyel 1982 1932 ba 1965 so beugé xam fan la calendrier wéru tollu ci digal bobu ci calendrier jant bi moyel 1981 mu jox lako liko tambalé 1966 at mi nga xamné ci la Serigne Bassirou Mbacké noppal 1966 ba 1997 bi wéss nga xamné wéru ko do tambalé nak ñaar yon ko moy lebe do wax ci men at 1966 ba 1997 sa bu bëgg xam calendrier fa na toll ci calendrier jant bi atum jant mañ toll moy calendrier tuba at mañ ca toll moy ca 1980 mu joxal calendrier wer bi liko tambalé 1998 nak ba 2030 bi ñu jëm at muñ ci nek rek so bëggé xam fa la calendrier wer yu tollu jërul laaj kenn yaangi sa portable yaangi sam xel mentalité at miñ tollu moyé ci 579 mu joxala calendrier wer bi moy limako misal sank ñi ci 2023 bo ci moyé 579 lu ci dess 1444 2024 bo ci moyé 579 lu ci dess 1445 ni rek la wal halu hakaza 2025 so ci moyé 579 lu ci dess 1446 ni rek la ba 2030 sopp buñu aggé 2030 nak liko tambalé 2030 ba 2062 bi di ñew yalla ñu fekk ak jamm sa bu bëggé xam calendrier jant bi lan la rawé calendrier wéré
wala nga bëgg xam calendrier wër yi moyel 1678 lu ko tamlé 2063 nak ba 2095 ñam fi fekk digi digal bobu sa bo xamé atum tubab mi bëgg xam atum wolof mi manam xam nga calendrier jant bi bëgg xam calendrier wër wi moyel 1677 ku bëgg nak lu gëna dolli ko da nga yok non di dem rek mais nak sa bo amé 32 ans rek 577 bi da ngay moye wat kon 566 wa bu dé ci 1800 ba la nga bëgg jëm ginaaw 32 ya ci dess comme 1803 tambalé won tambalé ci moye 560 585 kon 586 ngay def ni rek la li nak mom moy xam xam kenn mënu ci gina pot kenn mënu ko dindi kenn mënu ko détourner lu ma doon même bu fekkante da nga xam calendrier wèr wi moy atum wolof fi te xamu atum tubab bi batay yi ñu waxon lu ci nek bo liñ ci warona moye soxo ca dolé rek mu jox lako ni rek la wa massa ñu ci 1444 nga bëgg xam calendrier wèr ya xam nga calendrier wèr mi xamu atum tubab bi nga nek ab sëriñ wala nga nek ko mëna doon nga xam yow wèr rek la yitel nga xane xañ na mbir tubab mi xamu dara ñu né 1444 nga na lum tolol ci calendrier jant bi jiduko doll ci 579 rek mu jox la calendrier jant bi ni rek la serigne mourassa touba ñi ngi nuyu ñepp di siar ñepp di ñaanal ñepp jamm ak tawfiq des na yeneen wax dañ ko jangale ben par ben inshallah taala di yeesal baax sunu talibi ak sunu jebbalu ak sunu yaakar ak sunu mbeggel ci maulana abdullah wa khadim rasulih serigne touba khadim rasul dalli nak jamm ci tas info abonel ngir dara bañe di la